nit ci boppam. yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi. benn boole añ naa ñoo baax nga bokkoon lépp nag kon Xalifa bu Baye Mbaye doon dund tey Xalifa du gan ci kër gi Xalifa doom la ci kër gi dañoo dëkkoon benn kër boo xam ne chaque jour benn bër bu set suñ paree añ sax il faut su mbab day wax ne demal oo xale yi boobu ay xale ñoo nekk ci hôtel bi te ñun dañ ñoo fa bu su mbab fa ne woon gérant bi presque ñun ñoo moo fa ay doomam xam nga dafa député ay député nekk rek nga fay buñ paree ñun ñëpp fa ñu daje ataaya bi suñ paree ñoom ñu jënd ataaya suukar dara du manqué ba boobu prof mi xale la sax ñoom asukul bari ba seen beneen morom ñoom takk suma doomu papa muy Ablaye Fall Baye bi ma ko doon wax léegi ne ko gisante nañ keroog Bambey ca dëj ba ba mu takk fa Ablaye Fall Baye muy Ablaye Fatou doomi su papa la suñ mag bu jigéen ci juróom lañu woon Xalifa bu la waagaan ak Senghor ñoom Bakary Tamba ñoo fa ne woon ay xale doomu waagaan mu ngi fii waaw lu leer laa leen di wax ñu nekkee ko bañ takk fa kee bañ takk ci suñ mag bu jigéen ñun muy sëy seen biir suñ mag bu jigéen boobu doomam jëm deuxième doomam jëm am ak jëkkëram moom ñi lañ ko tuddee kon Xalifa bu wàcc see tey si ëttu kër Mbaye Faye Mbaye Faye nekk suñ baay nekkoon gérant d'hôtel ba kon Xalifa du gan ci kër Mbaye Faye boo ta nekk gan ci kër Mbaye Faye xëy na yàlla tey la ko soog a dogal pour mu mun a yegg si kër gi ndax ma su fee ñëw na noonu dinañ ko seede yàlla parce que doomi politicien nag laa Mbaye Faye suma papa Xalifa tey la ko yàlla dogal nag ñëw ci kër gi mais Xalifa warta mun a nekk gan ci kër Mbaye Faye dëkk nit ci plus de juróomi at ñoo bokk benn woon noo koy fekk suñ lépp benn la woon doomi Baye Mbaye la woon soo ñëwoon ci kër ga mënoo xam ne xale yi Baye Mbaye jur ndax su papa dafa yéex a taaw ay góor ay jigéen rek la am dafa am juróomi doom yu jigéen soog am doom bu góor muy magu kii docteur la mu nga tay bañ a seet prof mi moo ci doom te kooku ba muy Mbaye Faye bi muy gaañoo ci juróom-ñetti fukki at kon xam nga ne yéex naa taawloo jigéen góor dafa mel ni xale yi moo leen jur bon nag Xalifa da ngay wax bisimilah ñëwoo ci këru gan da nga ñëw ci sa kër tey ci sa kër nga ñëw dañu lay wax bisimilah yal na la yàlla defal jàmm li ngay ut tamit yàlla na nga si jot yàlla nañ ci yàlla def lu gën ci yow loolu lañ lay ñaanal kontaan nañ lool nag kontaan nañ man nag mënu ma see bañ a sànni parole yi ndax keroog bañ tasee ca dëju Fatou bi ca dëju Ablaye Fall Baye dañ ma doo gis Xalifa ma leen man maay kii gis Xalifa mbir moom mënoo jot ci Xalifa ma leen damay wax Xalifa mënu maa mën ko dina taxaw ba mu jaal bi bay génn dëj ba comité te buntu kër dalaa taxaw daal bu ko jege sax mais bi ma ne Xalifa Sall mu ne ma ne yëkkati loxo ma ne ko man la doomu Mbaye Faye ca hôtel député dafa ne raaj taxaw daal ne bàyyi leen ko mu ñëw mu nekk nag loo xam ne ci yerte naa ci am te bu la neexoon tamit na nga bañ maa faale ndax jamono ji léegi moom lu weesu waaye dafa taxaw daal di may oowaat ma daal di daw ñëw la nga am ko mu ne ma an sa papa ma ne ko sama papa gaañu na xëy mu ne ma an sa yaay ma ne ko sama yaay gaañu na ci saa si sa numéro WhatsApp mu ne ma Xalifa na la ko jox mu tóndóoram jox na ma ko nag waaye neexul pour ma jot ba tey jotuñu ko vraiment ñëw fii c'est beaucoup d'émotion parce que nag moom xam na on était très jeunes Yamadi Sob mu def ñu comme ay doomam dañuy yedd dañuy jubbanti day xuloog ñun sax parce que xam nga doon am 25 ans 26 ans doon député doon membre du bureau am rang ministre da ngay bëgg a tépparli paa bi dala daan ba nga xam ni doo dara parce que daf naan la nag lii nga nekk ay nit nekkoon nañ ko fi te keneen da ko fiy nekkaat donc yamal te ku bëgg ku lay wax dëgg rek demal seeti Pa Mbaye Faye soo bëggee dëgg-dëgg demal wax ak moom moo tax ñun dañ ko defoon waajur def ko kilifa def ko conseil en tout cas yàlla na ko yàlla xare àjjana yàlla na ko yàlla fay xolam nag parce que gis nga hôtel député boobu faj na fa gàcce gu bare dimbali na fa ñu bare
donc ñooñu il faut que ñu di leen ñaanal moo tax biñ ñëwee ñu demaat jaale ji góor gi Babacar Boy waaw moom aussi moom ak Pa Mbay Fay ñoo doon ànd Mbay Njaay bu yàlli bañ demee keroog fële gén ngi néew dem nañ ko seeti te it seeti nañu Ñas Pa Ñas ak Mbisine Diagne donc wax dëgg yàlla tey moom nee naa Pros li nga def yàlla na la yàlla fay parce que permettre nañu ñu delluwaat delloo suñu bopp ca fa ñu bokk donc vraiment ñëw fii ci kër gi nag day mottali yéene bi moom mooy waaw mottali yéene bi moom mooy mottali yéene en tout cas ñu di leen wax ni seen mbokk seen frère moo fi ñëw balaa mbirum politique parce que seen wayjur bi ñu bokk jàppewuñu woon politicien mais daf ñu jàppoon ay xale yu mu war gunge teete jàppale ak dimbali donc ñuy bég trop ñëw fi tey di jaal nag suñu wayjur wi suñu wayjur bi fi jóge di ko wax ni ko massa c'est vrai que moom it daan nañ leen sonnal tuuti waaw daan nañ leen sonnal tuuti de voilà. si ngeen doon def kuddu mu leen di tegal. waaw moom sama yaay su yàggee ma ne ko yaay yow doo lekk de tant. c'est vrai ñu ngi ànd ak nag Pa Jokel Gadiaga xam ngeen ko bu Kaolack moom mooy suñu kilifa mooy magum yoon wi Aminata Diallo député la woon à l'Assemblée nationale sama doom la Alpha Seyni moom mooy jiite xale étudiant wu taxawu yi et Lansana Kanté mooy kilifa région de Tamba yëpp bu taxawu Aline Dia ak Sidi Lo Ndeye Marème Ndiaye ak Rama Mbeng ak kii suma rakk la ñoom ay responsable lañu ci taxaw vraiment doon ay kóllëre ay xarit yoo xam ne ay ati ata ngi ni ñuy ànd li ngay nettali nii ñett ñi xam nañ ci lu tuuti nag donc may wax rek ni kontaan nañ trop tey vraiment biñ ñëwee fii ñu di leen ñaanal yàlla suñu waajur wi yàlla na ko yàlla xare àjjana yàlla na suuf sedd ci moom yàlla na leen yàlla wuutu ci moom wax dëgg yàlla na suñu doom jéeg jarbaat fees place bi doon sa baay nag mooy li gën a yomb wante doon sa baay voilà doon sa baay ci jikko ci melokaan looloo jafe mais ma di leen seedeel ni ku baax la ku jub la ku wóor la ku xam boppam la macha allah mais surtout ku dëggu la il est aussi engagé que son père aussi franc et c'est important Jokel moo waroon wax sax parce que xam naa ni ñoom moo ñu gën a xam doyen Mbaye Faye mais tànk yi daal xam leen ni tànku dox mbokk la dañu doon candidat élection présidentielle ñuy wër Sénégal ñëw fii seet si suñu bopp ci suñu kër donc di leen dénk suñu bopp ci xel ci xalaat ci ñaan te di wax ne lu ñu am rek yàlla nañ ko bokk xale yi topp ñu nag ñii ñëpp dama ni leen li ngeen def choix la choix nag dafa yombul parce que ñun dañu dund ci difficulté et fas yéene réussir ci difficulté donc ma leen di leen wax rek yéen xale yi yàlla bu leen wuute yàlla bu leen rëccu mais ñun wóolu nañ leen doyloo nañ leen donc loolu daal moo doon kàddu yi di leen jaal nag suñu woy jóobe encore une fois di leen gërëm di leen sant voilà faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa